أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أخلق الناصر الهادي إلى صراط الله المستقيم، وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، المستمعين الكرام في كل مكان، نحييكم بتحية الإسلام المباركة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. gannaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam, ñi ngi leen di nuyub lislaam. ñi ngi leen di ziyaara kenn ku nekk ci yéen, te di leen ndokkeel ci fan yu màgg yi tedd yi di al asrul awwal min ar ramadan. di leen nuyu fi leen daan nuyoo ci waxtu wi nga xam ne ñi ngi ànd ak yéen ci waxtaan woo xam ne mi ngi aju ci weeru koor. di wax ne rek démb waxtaanoon naa ak yow ci li ma tàmbali woon ak yow ci ngëneeli siyaam ak la ci yonent bi wax yépp ak li mu mën a bijjil doomu aadama. loolu rek laay sof ak yow, continuer ak yow ba léegi, wante di dénk sama bopp, di leen dénk ñu gën a góorgóorlu gën a bàyyi xel, gën a am taxawaay. ndax li ko waral mooy weeru koor ni ki daaw am na ñu bari ñoo xam ne ni ñu ak ñoom ñoo ko bokkoon doon woor. am na ñu ma xam, am na ñoo xam. ñu ci bari tey boo leen seetloo walla nga laajte leen rek, kenn ku nekk ci ñun mën na teg ci loxoom walla mu teg ci bëtam ne diw maag moom a fi nekk doo woon weeru kooru daaw, ren yàlla dogal na mu jiitu ji. amul ku koo xam ne nii rek mucc nga ci ñun ñépp ak ku waay mën a nekk. benn da nga bokk ak moom walla nga xam ko walla nga xam ku bokk ak moom. kon nag bu la yàlla tànnee nga bokk ci ñi ko fekkee waat, da nga war a xam ne am nga chance bu rëy, chance bu màgg boo xam ne war nga fexe ba gagner occasion boobu. ndax dund benn yoon rekk la, du ñaar mukk. te Sëriñ Tuuba rahmatullahi alayhi dafay wax ne ña nekk barzaq ñun ñépp ñoo yem mébét. ña nekk barzaq yépp koo ci joxoon micro territoire comme niñ koy defee, laaj ko lan nga bëgg, ñoom ñépp ñoo yem li ñuy tontu. ñoom ñépp ñoo yem li ñuy tontu, te mooy dellu si àdduna def benn xasanat lu mu tuuti tuuti, te mooy def benn bu yiw, benn bu baax, delluwaat. ñi nekk barzaq yépp ñoo yem bëgg-bëgg boobu. ndax li ko waral mooy fa ñu nekk ci la ñuy door a xam dayo baax, fañ nekk ci la ñuy xam lan mooy def yiw, fañ nekk ci la ñuy xam njëriñal gëm yàlla ak ragal yàlla ak mel ni nga xam ne moom la yàlla bëgg. moo tax boo ci nekkoon di ci góorgóorlu loo ci mën a def ak nu mu mën a tollu, boo demee bañ ubbi la magasin yi yiw yi, da nga ne waaw
man su ma yëgoon ba ma nekkee ci àdduna bu ma xëyee ba may tëdd wala sax du ma fab tëdd nag damay nekk ci lu baax waxuma la waxtu par waxtu waaye seconde par seconde ci lu baax rek laay nekk su ma paree ci lii dem ci lii ndax keroog ci ngay door a jàkkaarloog loolu yàlla nettali na ci alquran ne ku def lu baax ma def lii yonent bi wax ci ay ahadis yi du jeex boroom xam-xam yi wax bay bëgg a dee waaye du tee da nga gis ñoo xam ne dañuy fetteerlu topp àdduna kam poñetam topp bànneexu bakkan topp bëgg-bëgg balañ waroon a góorgóorlu ci lu baax duñ ca góorgóorlu moo tax buñ demee ba barzak rek duñu fa nekkee lu dul naan yàlla yàllay tawoo nga delloo ñu àdduna kon day danañ fa nekkee lu baax su ko defee nag yàlla tontu leen ne leen déedéet dund benn yoon rek la woon may naa la nga dund téeméeri at ñii yàlla may leen ñu dund 90 ans ñii 80 ans ak lam cay teg ñii 70 ans ak lam ca teg ngay wàcc ba li ko gën a suufe am na ñoo xam ne sax yàlla dogal na ñoom ba ñu mesure ñu génn àdduna kenn ku nekk la yàlla dogal ci yow yàlla dana la bàyyi nga dund ko ndax walan yuaxira allahu nafsan iza jaa ajaluha yàlla du yéexe benn bakkan bu àpp ba jotee waaye du ko gaawee te àpp ba jotut kon nag yow mi nga xam ne yàlla mi ngi la may ngay dund yàlla may la wér yàlla may la tal gannaaw yi yëpp fekke ëmb ko fa man shahida minkum shahra falyasum yàlla wax na ko ku fekkee weeru koor rek waaye na nga góorgóorlu nga woor ko falyasum googa nag du tekki rek woor waaye dafa tekki ànd ak lam war a ànd ak yépp moo tax ma ne ñun ñi nga xam ne yàlla may nañu ñu fekkee waat weeru koor ñu sant ci yàlla way jiitu ya yàlla yërëm leen xare leen aljanna te lépp luñ mën a def ci lu baax yàlla nangul leen ko yàlla bu yàlla dañ di sotti ci seen bàmmeel ya njëggal ak leer ak yërmande te lépp lu leen ñaanal yàlla jotal leen ko dama ne ñun ñu fi des nag lii nga xam ne moom la ñu suñu xel war a jàngal nga xam ne mooy tekki ak nite mooy ne way daw yooyu way jiitu yooyu àdduna du yàgg ban fekk suñu waaye ñun ñoo leen di fekki ay maama fi nekkoon ba mu yàgg ay baay fekk leen ay doom des fi doom yooyu dañuy fekki baay ya seeni doom des fi di leen fekki noonu rek la yàlla bindee àdduna ba ko yàlla bindee ba léegi kon nga xam ne weeru koor wi la yàlla may saas nga fekkee ko lépp loo man ci weeru koor wi rafet def ko ndax xamoo ndax mooy sa mujj kooram déet atta booy julli tisbaar wala ngay julli tàkkusaan waxtu woo xam ne jot na nga di ko julli jàppal ne mooy su julli gu mujj su boobaa di nga ko rafetal am na sax benn boroom xam-xam bu koy wax mu ne bokk na ci iman ak nite mu ne booy tàqalikoo ak nit maanaam koo xam ne da nga tase woon ak moom wala sa mbokk la wala lu ngeen doon wax mu ne wax ji koy mujjee wax nañ ci bàyyi xel ndax xamoo ndax mooy doon sa mujjee wax ak moom am mbir te nit boo mujjee wax ak moom yàlla dogal nga jiitu ko wax jooja dootu jóg ci noppam ndax fu mu toog mën na ne ndeysaan bi sàngam li lañ mujjee wax maag moom kon li ngeen di tàggatoo dee leen ko bàyyi xel na tàggatoo ba nekk luy defar ak mbokk na tàggatoo ba nekk wax juy defar ab diggante na tàggatoo ba nekk wax joo xam ne nii xaj na dafay defar ab famille wala dafay defar waaye daal tàggatoo boo xam ne jëw rek nekk ci dereb nit teg ci moom nekk su dut noonu te la ngeen ca jublu yépp mooy bonal ko mooy yàq ko ëllëg bu yàlla dogalee nga xëy dégg ne moom dee na wala moom mu xëy dégg na dee nga fu ngeen koy layee ji kon nañuy bàyyi xel ci jotaay yi bàyyi xel ci daje yi bàyyi xel ci tàqalikoo yi ndax dee kat moom yàlla wax na ne du ñëw mukk lu dul ci mbetteel bëri waat na ko dee defutoon ci xelam dee bëri waat na ko dee ay mbokkam sax defuñu woon seen xel ci na dana dee heure bi kon nag nañu bàyyi xel suñu bopp defaraat suñuy toogaay jekk-jekkal ko ba mu baax li yàlla santaane ñi di ci def suñu kemm kàttan te di ko rafetal waaye itam di rafetal suñu diggante ngir ne feeg déwén lu ne xaj na fi te buy weeru di dellu si déwén xamoo fu mu lay fekk njort lu rafet rek nga am moo tax
bu ñuy ñaan loolu rek la ñuy ñaan yàlla nañ ko teewee ay at yu bëri pourtant bëri na ko dee diggante daaw ak ren li nga ñaan ni ñaanoon na ko daaw ñaanoon na ko daaw waaye àppama jot bu àppam jotee dafay dee yow mi fi des sa àpp moo jotagul moo tax nga des fi kon nanga fiy desee na rafet na baax na jekk na yiw ngir saw yiw man di dolleeku fa yàlla subhanahu wa taala su ko defee bu ëllëgee boo dajeeg yàlla di nga fa fekk njëggalal borom bi subhanahu wa taala kon loolu lu ma doon dénk sama bopp la rek di ko dénk mboolem koo xam ne yaa ngi ñuy topp ci waxtu wi ak foo mën a nekk di ñaan yàlla yàlla defal ñu tawféex defal ñu taysiir xiir ñu ca lam bëgg ak la mu gërëm bi jaahi saydil wujud démb maa ngi taxawoon ak yow ci hadis bi nga xam ne abi umamata moo wax ne maa ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam ñëw laaj ko ne ko waaw yonent yàlla Muhammad yow mi yàlla yónni ci ñun murni bi amalin yudxiluni aljanna man daal dama bëgg nga digal ma lu yem loo xam ne dinaa ko mën a jëfe nga xam ne dina ma mën a tabbal aljanna ëllëg yawmal qiyaama yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam tontu ko ci tontom yu gàtt yi fasaa yooyu ndax laaj bi am na solo waaye tontu bi itam gën a am solo lañ ca bëgg ndax bu fa nekkoon yen ko loo xam ne du ko man day dem def ñaari fan rek daal di ba waaye yonent bi alayhi salaatu wassalaam ku ko laaj rek jamono ba nga ko laaj xam na li gën ci yow loola lay teg sa loxo ba tax nga mën koo jariñoo mu yóbbu la aljanna am na keneen ku mas a ñëw ci yonent bi ne ko digal ma yonent bi ne ko laa tax dab bul mer kooku yonent bi xam na ko xam na situation moo tax mu digal ko loolu te gis nga baatam laa tax dab boobu gàtt na waaye la ca nekk ci ay maani ak bëri ndax bëri na koo xam ne mer li mu ko yàqal ci aw yiw li mu ko yàqal ci àdduna su ko xamoon ne loolu la ko yàqal dana góorgóorlu ba xeex ak mer ma ba du nekk ci moom moo tax woykat ba mu koy woy dafa wax ne wa bi ma yurdil kulla kaanal qadaa'u yonentu yàlla Muhammad bokk na ci ay xasaayisam ñaar ñu jotee bu leen àttee sax kenn ku nekk da ngay yëg sa bopp ne yow la faral waaye kenn ku nekk boo amee ci moom soxla bu la tontoo ci sa soxla ba wala mu fajal la ko da ngay foog ne yow rek la yonent bi xam wala yow rek la bëgg kooku nag mooy tànneefu yàlla ci kaw mbindaafoon yépp yàlla matal bind ba matal jikko ja yaa ngi dégg matal làmmin wa matal lépp ba nga xam ne bu fekkee lu muy def la bu ko defee mu rafet bu dee lu muy wax la bu ko waxee mu rafet ndax yàlla moo opéré dënn ba génn cëru saytaane ak doomu aadama ci xolam dugal leeru yàlla ak jikko yu rafet ci ab xolam ba nga xam ne jëfam ak waxam lépp dafay rafet shaqahu yaa ngi dégg de comme ni ko woykat ba di woyee ca woyam wu tedd woowu naan saqahu summa aydan bahda hazayni shaqahu binti saali wa hasaahu bi ma hasaahu hikmatan yaa ngi dégg de wa hasaahu bi ma hasaahu hikmatan wa qisaali feesal ko xam-xam buy jëriñ ak jikko yu rafet sallallahu alayhi wa sallam moo tax bi ko abi umamata waxee ne ko digal ma yonent bi néewu fa di ko teg condition yu bëri daf na ko rek alayka bi siyaam yow ak ku mel ni yow na ngeen takkoo koor fa innahu laa iddala lahu ndax woor am na yiw woo xam ne kenn fekku ko ca kenn melut ni moom ci yiw ak njëggalal borom bi subhanahu wa taala laa iddala lahu bi maana laa misla lahu kon demal nga def loolu abi umamata mu ne ma ñëwalaat ko beneen yoon su ma ataytuhu assaaniya ma dikkaat beneen yoon
waxaat ko même question bi ne ko dama bëgg nga digal ma loo xam ne bu ma ko defee dina ma tàbbalal janna yonentu yàlla muhammad alayhi salaatu wassalaam ne ko demal nga woor nii la ko Ahmed nettalee ak Nasaay kon loolu waxoon naa ci démb ne la yow mi nga xam ne yaa ngi teewlu waxtaan wi man nga ci jàngee ne nit lu baax daf koy wut man nga ci jàngee itam ne jaamu yàlla boo ko xamut danga koo war di laaj defal sa yitte ci sa digganteeg sa boroom lépp loo ciy def nga teg ko ci xam-xam ndax lu war a mën a nekk la ba ñuy jàng Laxdari waxoon na ne laa yaxillu li mukallafin an yafala filan ata yaclama xukma allahi fihi aw xukma allahi alayhi daganut ci kenn ci ñun koo xam ne mesure nga ngay def benn jëf ci lislaam lu dut loola ngay def xam nga lan la yàlla àtte mbir mooma ci yow da ngay julli war ngaa xam julli gi lan la ci yow war ngaa xam farata ya war ngaa xam sunna ya war ngaa xam ay mubtilaatam war ngaa xam ay manduubam ak i fadaailam mufsidaatu salaa da nga ko war a xam koor gi nga xam ne ci lañ nekk di ko woor war ngaa xam ay ponkam te mooy liy tax koor gi wér yan la ca tereek lay yàqu koor rek yooyu yépp da nga koo war a xam pour nga mën a moytu nit ki noonu ki jublu aj war na fexe ba xam naka la ñuy ajee lépp loo xam ne nii rek mu kallaf bi mi ngi koy def war na fexe ba sàmm wante jëf jooja ban atte la ko ca lislaam teg pour mu mën a xam la muy def waaye jëf joo xam ne làmbatu rek jaxase rek xàmmee woo mal farq baynal fard wa sunna julli gi bu yàqoo xamoo ko bu yokkoo xamoo noo koy ràmp noo koy defaree boo ca wàññee xamoo noo koy defaree boo boolee yokk ak wàññi xamoo noo koy defaree xamoo lan mooy muxtaar xamoo lan mooy daruri masaafatul xasri xamoo ko naka la ñuy jullee bu fekkee da ngaa tukki naka ngay fayee salaatu safar ak salaatul hadari yooyu yëpp xàmmee woo ci dara yow sa yoon nekku ci te pourtant diine jooju nga xam ne joxoo ko yitte ba xam naka ngay jaamoo sa borom laajoo ko sax pour ñu waxal la te pourtant kenn ku ci nekk ci ñun sa yittey àdduna loo ci xamut danga def effort ba xam ko yow mi may déglu bari na tey loo xam ci téléphone xamoo ko woon daaw waaye yittewoo gi nga yittewoo téléphone bi tax na nga xam lépp loo xam ne nii données yi ci nekk yépp boo ci soxla fan ngay jaar nii ngay duggee nii lay jëndee connexion nii lay duggee ligne nii lay duggee TikTok nii lay duggee YouTube fii lay jaar ba dégg nga comme niñ ko xewalee samay ami ku ma bëgg mu gis sama statut moo koy gis ku ma bëggul mu gis ko du ko gis yooyu yëpp ay expérience la yoo xam ne da nga koo jox temps jox ko jot jox ko bëgg-bëgg ba tax bés bu jot nga yëg ne yaa ngi évoluer ci téléphone bi te pourtant téléphone bi kenn rek moo ko liggéey jox la ko xaj na moom ba mu koy liggéey sax daf la ko joxoon pour mu nekk moyen de communication mais dem nga ba mën nga jël sa waxtu yëpp nga xëy ba ngoon jot ci téléphone nga koy def lépp loo ci bëgg a def nga di ko def te pourtant demoo ci benn école jàng ko da nga ko ittewoo rek da nga ci am soxla rek am ngi nga ci am soxla moo tax sa xel ubbeeku ci ba bëri na loo xam ne da nga ko doon laaj mais dem na bala nga laajoon da nga ci xamaat yeneen fukk yoo xam ne laaj gi nga laajoon lee ban walla yoon yi moo tax nga xam ko bëri na tey loo xam ne yaa ngi koy defal sa bopp ci téléphone bi te kenn du la ko waxal lu ko waral yitte Seydi Ahmad Tijaani radiyallahu anhu waxoon na ko ne woon na yitte doomu aadama amul lu mu xaj ci kaw suuf amul lu muy làng ak te du la daan amut bëri na koo xam ne xamul dara ci français te bëri na ko jàng français sax moo la gën a xam téléphone da ngay gis nit kuy dem naan la moom kay loo soxla ci téléphone rek demal ci moom lu mu la ci wax du dañ boo amee paan boo demee mu réparé ko bu tëjoo boo demee mu tijji ko loo ci soxla mu defalal la ko léegi ay minutes jox la ko te xamul aani bee ci français munut liir munut bind mais yittewoo gi mu ko yittewoo moo ci ubbi xelam ba mu am ci expérience kon yitte xajul ci dara léegi nag yitte jooju nga xam ne yàlla daf la ko jox nga war a yéegee ko jëm ci sa borom subhanahu wa taala nga xañ ko diine
xañ ko liggéey xañ ko yu bëri jël poñetam àdduna jox ko yàlla nee na loolu taxutoon ma bind la wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun nit ak jinne ba ma leen di bind dama leen a bind pour ñu jaamu ma comme que yàlla daf la bindoon pour nga jaamu ko fexeel ba sa jot nga boole ci sa diine fasalu ahla zikri in kuntum la taalamun ulama wu usul dañoo wax ne bàkkaarab xaw ma kenn du ko lay ëllëg ca kanam yàlla ndax yàlla waxoon na bu yàgg ne lu ngeen xamul ci seen diine dem leen ngeen laaj ko ku leen tane waaye nit ñi léegi laajatul seen diine naka laay def ba am nangam naka laay def ba bokk ci nangam naka laay def yi ñuy laaj yépp njariñu àdduna la waaye kenn laajut sa diine da nga gis koo xam ne dana julli atu yàlla ni muy jullee baaxul te du laaj lu ñuy jullee da nga gis koo xam ne dana dem ba Makka am na bee am na xaalis rek dem mais ni ñuy aje sax xamu ko parce que man li ma lay wax ni dama ko dund man toog naa bés nit koo xam ne dafa war a dem Makka jour bi mu waree jógee Sénégal dem Makka ci la ma woo di ma laaj nan la ñuy ajee xam nga ne kooka la yàlla xam doy na nit ñi seen diine moo leen ñorut wala ñu ci bëri bopp diine dañ koo cof dañ koy àkk rek weeru koor ñëw na naa àkki bu diine amee xew-xew nga dem solu ku am diine ñëw toog mais boo fa jógee rek fàtte diine am na ñoo xam ne julli ci waxtu sax problème la ci ñoom mën nañu xëy ba ngoon jot seen jéb yi duñ ko sëpp ci suuf ñii di toog atu yàlla duñ julli te dara warulu ko lu du topp àdduna ka poñe tam topp shayatin yi topp sa bànneex te pourtant sa mbiru àdduna dara du la ci raw am na koo xam ne jóg julli fajar xalaatu ko te buñ ko convoqué woon 4 heures du matin ambassadeur wala mu nekk malade ñu convoqué ko hôpital 4 heures du matin 3 heures pile fa la koy fekk te pourtant bu la yàlla tàllalee loxo na la kaay jox ma benn 10 minutes wala benn 15 minutes ci heure sàngam xalaatuloo ko da ngay nelaw ba set jot bu tusbaar jotee julli jot nga topp garan place bi topp waxtaan wi topp sa yittey àdduna bala la yàlla woo doo ko ca wuyu yooyu yëpp li koy waral mooy ñàkk yitte woo diine waaye soo jàngoon sa diine wala nga di ko laaj ñi lay wax ci yéex a julli bàkkaar ya ca nekk sàgganee lislaam bàkkaar ya ca nekk sori yàlla ga ca nekk yooyu yëpp dana la permettre nga mujj sa xol mokk ba nga mujj ommatu ñeel diine su boobaa da nga dellu nekk jaamab yàlla boo xam ne di nga xam li la indi ci kaw suuf di nga jaamu yàlla te du tee leneen loo war a def nga di ko def amut kenn ci ñun koo xam ne jaamu yàlla mën na ko yàqal addunam amut ndax boo jëlee fajar ba keroog gee di jot boo leen boole woon ñoom ñépp seen minute yi lañ koy dajale du romb ñaar fukki minutes xoolal 24 heures yàlla na la ñaar fukki minutes laa ci soxla ci misaal wala 30 minutes ci misaal rek 24 heures yi ci des yépp nekkal ci sa bopp nekk ci sa bopp googa loo mën a nekk ci lu baax rek dana la amal njëriñ te du tee nga am ca tiyaaba kon kay liñ def ba yittewoo ordinateur ba maîtriser ko yittewoo ko fulbal fa bu jour nekk xam nga ko fu jour war a toxoo xam nga ko nga xam ne adduna ubbeeku na ci yow ba nga xam ne information yi am yépp xam nga ko chaque instant xam nga li tege ak li tegewul am na koo xam ne palmarès su Messi wala Ronaldo wala ab woykat bu dëkk Sénégal wala keneen ak keneen dara réeru ko ci lépp la xam ndax daf koy suivre di ko topp chaque instant fi muy teg tànkam mi ngi koy xam di ko roy ca na muy solo di ko roy ca na muy waxee bu dee xale bu bëgg bëri la am na mbër moo xam ne moom rek lay opté moom rek lay topp woykat bi noonu fulbalkat bi noonu da ngay dem a dem ba gis ne kooku dafa def jeexit ci moom l'islam noonu la mel moom itam waxtu woo xamee ne suivre nga ko di ko topp bëgg ko boole ko ci sa jot di ko jàngal wala nga di ko laajte da ngay dem a dem ba l'islam boobu dafay mujj reposé wu ci sa kaw def la doomu aadama bu baax kon ni ñuy yittewoo suñu àdduna ba léeg-léeg ñu def ci alal pour xam ko léeg-léeg ñu def ci jot pour xam ko rek waaye nañ ci boole l'islam lépp luñ xamul ñi di ko laaj lépp luñ mënut ñu fexe ba xam nan lañ koy defee ñi di ko def ndax diina ji jàng ba dee mbaa laaj ba dee
waaye doo ko jàngal doo ko laajte ba pare na di nga jaamu yàlla gu set loolu moom mënta nekk te nag jaamu yàlla rek moo tax yàlla indi ñu fi jaamu yàlla rek moo tax yàlla indi ñu fi mbokk yi nañu dellu gannaaw caaxaan mi ëpp na sàggan gi ëpp na doyadal gi ñu doyadal lislaam ëpp na te dara jaru ko kenn ku nekk di nga wéet ci sa bàmmeel su boobaa di nga xam ne lu doowul yàlla moo ko gën kon hadis bi hadis la boo xam ne man nga ci jàngee yow nit ki ne sama diine dama ko war di laaj li may dolli yiw dama ko war di gëstu lii tax ma jëm aljanna dama ko war di gëstu lay ndeysaan wax ju am solo la nañu ci bàyyi xel man saahu aw sarrahu mamaatu fal anbiyaahu wal awliyaahu kulluhum qad maatu kum neex kum naqadi bés dana ñëw ñu takk la suul doo lim benn yónnantu lu dul mi ngi ci biir suuf wàllu yu siiw yu mag yi fi jaaroon ñoom ñëpp ñu ngi ci biir suuf buñ muccul ci dee bul def sa xel bu ci dee kon mbumbaay mi ak caaxaan yi ak sàggan gi nañ ko jéem a wàññi nag jot na de jot na ñaata ci ay at moo wéy ci sa dund ñaata ci ay at ba woo ci xel ay at ci gannaaw da nga doon wax am naa 10 ans ba mu yàgg nga naan am naa 30 ans kii na am naa 40 ans allahu akbar mbaa yëg nga ne sa dund gi mi ngi jeex ndax alayhi salaatu wasalaam waxoon na ne axmaaru ummati ma bayna 70 wa 60 ak sariya bi mooy majorité bi li gën a bëri ci sama xeet mi ñuy dund entre 60 70 la te loolu boo ko xoolee gis ko kon mbaa yëg nga ne àddunaa ngi lay won gannaaw te ba léegi yaa ngi gëm ne yow da nga fiy des rek ba léegi loolu nga gëm parce que ba léegi yaa ngi boole sa bopp ci xale yi 40 ans yu teg bu ñu waxee ñu naan ñun jeunesse bi waaw ñun ndaw ñi fi caaxaan yooyu dem ba am ñeent fukki at naan ñun ndaw ñi ku nar a texe du xaar sax ba am 40 ans di jeexal ak jeunesse am ndax ak jeunesse lu ñuy jeexal la rek aajuwul ci ay at man nga am 15 ans man nga am 18 ans man nga am 20 ans jeexal sag ndaw def sa bopp mag te mooy nga bëgg lu baax te bañ lu bon waaw waaye topp àdduna rek mel ni dañ ne la àdduna dañ fiy sax te bés bu jot ñu ne la diw dee na bés bu jot nga xam ku dee bés bu jot nga dégg ku dee fa kullu mawludin falil mawti yuulat waykat bi mu ne képp ku jiddu dee tax nga jiddu qul inna almawta alladi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum summa turadduuna ila alimi alghaybi walshahadati fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun ba kañ adduna biñ topp ba kañ te wallahi du ñu rëcc dee te loolu ñun ñëpp xam nañ ko waaye saytaane moo ñu man te saytaane dañuy xeex ak moom kon mbokk mi may déglu dellu gannaaw jot na waajalal sa bopp dellul ci yàlla subhanahu wa taala balaa dee dikk tuubal say bakkaar tuubal sa sàggan nga yee sa yitte wutali yàlla subhanahu wa taala te du tee nga am adduna bi nga xam ne yaa ngi fi ndax wala tansa nasibaka min ad-dunya wala tansa nasibaka min ad-dunya waxuñ bu kenn wut dara waxuñ bu kenn jéem dara waxuñ bu kenn bëgg adduna waaye nag bëgg adduna bu la naree xañ yàlla loolu catastrophe la jiitalal yàlla ci lépp boo paree nag adduna loo mën a moom ko loo fi mën a xam-xam ko parce que adduna pour nit la yàlla indi wuñu fi pour ñuy nelaw li fi nekk ci xam-xam li fi nekk ci expérience li fi nekk ci technologie li fi nekk lépp ay moyens la yu yàlla tàggatal doomu aadama pour doomu aadama man koo jariñoo ci addunaam mais yooyu yépp lépp lu la ci téye ba dox sa digganteeg sa borom mi ngi lay jural aw xay kon sellalal xol bi li ci war a nekk ci tawxiid mu nekk ci jaamu yàlla gi na mokk bu la waxtu raw def lu baax loo ci man nga def ko bu sa liggéey jotee nga liggéey
leneen loo mën a am ci àdduna wala nga di ko def rek loola bonus la war a mën a doon waaye bul jël àdduna def ko say itte bam jeex ci sa xol walif yàlla subhanahu wa taala su boobaa sa dund gi dana nekk dund goo xam ne du la amal benn njëriñ ëllëg ca kanam yàlla subhanahu wa taala kon loolu mbokk yi ñu bàyyi ci xel lu mat a bàyyi xel la wallahi ndeysaan lu mat a bàyyi xel la li sëñ Cheikh di wax caaxaan baaxul yàlla nañ ci yàlla dimbale boo demee ci abi saïd al xudri radiyallahu anhu ba tey ci baatab koor dafa wax ne jëlee naa ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu wax ne laa yasuumu abdun yawman fi sabilillahi ila baadahu llahu bi zalika al yawmi annaar an wajhihi sab'ina garifa xolal abi saïd al xudri radiyallahu anhu saxaaba bu tedd la moo wax ne maa jëlee ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu wax ne benn jaam du woor benn bés nit du ko woor da ko woor nag fi sabilillah ci yoonu yàlla woor ko te yàlla rekk tax moo xam weeru koor la gëm yàlla ak bëgg yàlla rekk moo tax nit di ko def walla sax ci lu dowut weeru koor ñu ne bés bi baax naa woor nga woor ko te yàlla rekk tax ndax wooru coobarewu yaatu na bi ñuy waaju koor woor nañ ci nisfu Sha'ban am na ñoo xam ne dañuy woor ayaamul biit xaj na bés dana ñëw waxtaan egg ca la waral ñuy woor ayaamul biit ca Adama alayhi salaam am na ñoo xam ne dañuy woor bésu altine ak bésu alxames di ay jàmbaar di ko royee ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam yawmu arafa ñi nekkul Makka sopp nañ ko ci ñoom Sénégal kenn mënu leen ci ak fukki fan muharram fukki fan ci tabaski yooyu yëpp ay fan la yu baax yoo xam ne nit ñi danañ koy woor ngir yàlla di ko def ngir jege seen borom subhanahu wa taala waaye bu mu ci mën a doon yonent mu ne waxuma sax ñetti fan waxuma fukki fan waxuma yaa ngi dégg juróomi fan waaye benn fan laa wax képp ku woor benn fan ci yoonu yàlla te yàlla rekk tax mu ne loola doo ko def lu dul dox na sa digganteeg safara sab'ina xarifa nag mooy juróom ñaar fukki at maanaam bés boobu nga woor dina dox sa digganteeg safara doxub juróom ñaar fukki at léegi xoolal ki nga xam ne dina woor weeru koor ba mu jeex ànd ak góorgóorlu ca lool ci baaxal ko ak rafetal ko sellal ko teg ca at mi yépp mu di ko nawaafil altina du ko raw alxames du ko raw ayaamul biit mooy ñetti fan ci weer wu nekk du ko raw bu tam xarit ñëwee fukki fan ya dana ko woor bu tabaski ñëwee fukki fan ya dana ko woor lépp loo xam ne nii lu baax la rek dana ko def ci leen jàng ci sunna Sha'ban bu ñëwee mu góorgóorlu ca rajab bu ñëwee mu góorgóorlu ca kooku kon ana ñaata ci lim mooy dox ci diggante moom ak safara kon yërmande yàlla la ma waxoon ne inna rahmatallahi qaribun min al muhsinin gis nga ñi tànn def lu baax guddeeg bëccëg ñu nekk ci di def lu baax di góorgóorlu ci lu rafet di góorgóorlu ci lu baax yàlla nee na sama yërmande lu leen jege la lii rek moom moo koy firi defal benn bu baax ci koor la ñu ne la benn fan nga woor ko te yàlla rek tax mu dox sa digganteeg safara doxab juróom-ñaar fukki at kon nga xam ne yërmande yàlla naka jekk musta dañ di sotti di baawaan jëm ci jaam ñi waaye nag ñii dañuy daw jëm ca yërmande ja di ko wuti di ko bëgg di ko xemem di ko jéem
ñii ñoom wan ko gannaaw mel ni rek seen lisaanu xaal dafay wax yàlla ñun bëgguñ sa yërmande ndax luy tax ñu jëm ca yërmande jooju jëfuñu ko waxuñu ko yàlla nañ ci yàlla musal. kon nañu góorgóorlu ci nawaafil yooyu dañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax mbokk yi waaw te yii du la yàqal dara ci sa àdduna woor du la teree liggéey woor du la teree seetaan match su fekkee da nga koo bëgg a seetaan ak yeneen yoo xam ne nii bu fekkente ne bokkul ci yàqu koor rek amul benn muskila waaye foog nga ne yow diine moom ku màgget rek moo ko war a am ku màgget balaa maa am diine daal damay bàyyi ba màgget ku ne la di nga màgget ndax âge boo am di ko dund nit am na ko dee dalee ko ca ka juddu fu nit juddoo ñu ngénte ko rek bis ba mu juddoo am na ko ca juddu ni moom ba pare dee am na koo xam ne sax jotuta juddu ndeysaan nga ne ma am naa ñaari at ñu ne la nit am na ñaari at dee demal ba fu la neex ba ngay nekk mag rek âge bu nekk boo ca tollee sa morom toll na ca dee kon ku ne la dañ ca toll ku ne la di nga nekk mag damay bàyyi ba si kanam wala damay xaar rek ba yàlla baaxal ma comme ni ko borom Laxdari di waxee mu ne loolu tamsil basira la faruk gis sa xol moo ñàkk leer rek te du la jural lu du toroxtaange ak gàcce ëllëg yawmal qiyaam kon nag nañu góorgóorlu ci farata yi góorgóorlu ci nawaafil yi yàlla borom bi subhanahu wa taala waxtu waxee ne inna allazina amanu wa amilu salihati la cay teg waaw feneen mu ne illa allazina taabu wa amanu wa amilu salihati kon gëm yàlla wala tuub dellu ci yàlla li koy dëggal mooy nga saxoo di jëf-jëf yi baax yi waaw mooy nga saxoo di jëf-jëf yi baax yi farata ya bu la ca kenn man nawaafil ya bu la ca kenn man su ko defee da nga mujj jege yàlla ba yàlla mujj doon la laa yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bi nawaafilil xayri atta ahbabtuhu fa iza ahbabtuhu kuntuhu te nit ki lépp luy tax yàlla bëgg ko rek war na caa góorgóorlu ndax yàlla bëgg la nag texe rek la lay jural yàlla ñu ko yàlla may subhanahu wa taala kon mbokk yi loolu lu am solo la abi saidil xudri moo nettali hadis bii ne yonent alayhi salaatu wasalaam moo wax ne laa yasuumu abdun yawman fi sabilillahi ila baada allahu bi zalika alyawmi annaar an wajhihi sabina garifa yàlla ñu yàlla boole ci ñooñu Sahl ibnu Saïd dafa nettali na jëlee na ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu wax ne inna lil jannati baaban yuqaalu lahu rayyaan yuqaalu yawma alqiyaama ayna saaimuun fa ida daxala axiruhum uxliqa zalika albaab rawaahu albuxaari wa muslim Sahl ibnu Saad dafa nettali mu ne jële naa ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu wax ne aljanna am na bunt boo xam ne rayyaan la tudd aljanna dafa bëri bunt mais ca buntam yu bëri yooyu am na ci bunt boo xam ne rayyaan la tudd bunt boobu ñuy wax rayyaan mu ne woorkat yi rek ñoom ñoo ciy jaare ëllëg yawmal qiyaam da daan wax ana ñi daan woor ana ñi daan woor ñu ne ñoo ngi nii mën a dugg leen ñii dugg di dugg ba ka mujj ci ñoom bu duggee dañu tëj bunt ba keneen du fa jaar ku dul ñi daan woor ëllëg yawmal qiyaam ca aljanna yàlla nañu yàlla boole ca ña fay jaar te xam nga su fekkee dañ ne aljanna am na bunt bu ñuy wax rayaan ñi daan woor ñoo fay jaar kon kay mooy ku fa jaar aljanna nga jëm kon mooy képp kuy woor aljanna nga jëm ñu ki noonu am na bunt boo xam ne ñi daan aj ñi daan umra bëri na wante daal yonente bi alayhi salaatu wassalaam waxee loolu ci beneen qissa sax Seydina Aboubacar radiyallahu anhu
borom jikko ju tedd ju baax jooju bi mu laajee yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko bunt boobu ñuy wax rayaan nga xam ne ñii woor dong ñoo fay duggee mu ne ko waaw bu boobaa dafa mel ni kon ku daawul woor xanaa kon mën naa ñàkk dugg aljanna mu ne ko am na yeneen bunt yoo xam ne nii ñoom tam ñi nga aju ci yeneen jaamu yàlla waaye yow Aboubacar ci bunt yëpp ngay jaar ndax moom lépp luy xeetu mbaax daf koo def maanaam jëf ji tax mu jaar ci buntu sàngam rek moom jëf jooja jëf na ko Aboubacar def na sirran wa alaaniya def na laylan wa nahaara te boobu boo demee ci suratu baqara da nga ko ci fekk Seydina Aboubacar dafa daan joxe ci nëbbu ci lu kenn du yëg loolu am na buntu spécial Seydina Aboubacar joxe na ci ja lu ñëpp yëg am na buntu spécial xam nga nit mën na joxe ci lu ñëpp yëg te fekk loola yàlla dina ko nangu ndax su fekkente ne fa nga ko war a joxe ay nit a nga fa te foofu nga ko mën a defee def ko mais na nga fekk ne sa xol laab na sell na ba nga xam ne yow defuloo ko pour ñi koy gis wala pour ñu koy wax waaye yàlla rek moo tax nga di ko def te du tee bu boobaa bu dee ñu baax lan ñu wax ko ndax itam nag nettali lu baax moo gën nettali safaan bu ngeen xamee ci nit lu baax dee leen ko wax ñii def lu baax ñi di ko xam nan leen koy waxal comme que Sénégal ku def lu bon ñu wax ko ku def lu baax nañ ko wax képp ku def safaan ñu nettali la ko te boo defee lu baax li imam Saafi yi di wax 99 yu baax ngay def xëy def benn njuumte ñu suul sa 99 yépp di nettali sa benn bu bon bi ñi def lu baax nan leen di nettali seen jëf yi ngir nit ñi mën a roy ci ñoom jot gi nga am crédit bi nga am connexion bi nga am bay transféré ñaaw-ñaawi nit ay waaye am ko ba mën a transféré yu baaxam nañuy waxalante lu baax di ko deflante loolu mooy dëgg waaye jël sa bët rek teg ko ci kaw nit jël say nopp rek di ko dégloo information yi nit te dara xaaroo ko ci moom lu dul lu ñaaw loo ko nettalil wala lu bon loo ko nettalil xam nga ne loolu du jikko ju baax waaw kon boo xamee te lu baax ci nit wax ko soo xamee ci moom safaan noppil kenn laaju la ko loolooy dëgg koo gis muy def lu bon wala muy def naka su dut noonu bu ci ca sa yoon nekk doonte xam nga ne lii sariya da koo araamal sa yoon nekku ci ndax xamoo lu tax yàlla seetaan ko mu di ko def yàlla ku maandu la maandul yàlla googu jàng ko maandul ci nit ñi ci li ñuy doxalee seen diggante ak seen borom waaye lu baax li nga xam nga di ko wax safaan boo xam nga noppi waaye jàllale mbon mboni nit jàllale ñaawtee fi nit ban njariñ la lay amal lu dul yow nga amee ca bàkkaar danaay wax ne bés bi jot nit def bàkkaar nit di ca ngal-ngali ba amee ci junniy bàkkaar lu ko jar wata Seydina Aboubacar daan na def ci lu nëbbu daan na def ci lu feeñ waaye nag sellam eggoon na foo xam ne moom bu feeñ ñëpp yëg ko du ko wàññi dara kon su fekkente ne li nga war a def wala li nga war a wax fii lañ ko war a waxee fii lañ ko war a defee jàkke jaa ngi nii ñi di ko laajal ci jumaa ji ñëpp a ngi toog nga mën a joxe 1 million génneel nga joxe ko bul ne su ma ko joxee nit ñi dañ koy gis déedéet waaye nag léeg-léeg am na sarax boo xam ne dafa laaj nëbbu ndax ki nga koy defal da nga koo war a suturaal nga suturaal ko looloo tax ñi wax naan jëf yi dañ koo war di nëbbu su jëmee sa digganteeg sa morom nëbbu ko bu jëmee sa digganteeg sa borom na fés ndax ki ngay jëflanteeg moom xam na li nekk sa xol waaye di dimbale nit balaa nga koo dimbale àdduna bépp yëg ko wala boo ko dimbalee ren ba déwén ku la woo nga ne la ma yoroon diw laa ko jox da ngaa yéex a ñëw da nga maa yéex a woo diwa fi jaar démb ah moom xam nga rek day dafa doy waar lu mu doyee waar yow yaa doy waar yow waaye moom doyut waar parce que mbokkam nga wala mbokku jullitam nga wala dëkkandoom nga mu yaakaar ci yow na war nga koo mën a dimbale rek mu ñëw wax la soxlaam léegi tey nga soxla yàlla wala yow nga soxla ku la tane ci leneen kon wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan nañuy dimbalante ci lépp loo xam ne lu baax la loolu loo xam ne nii lu am solo lu nit ñi war a bàyyi xel
waaye itam jëf mën nañ koo jëf guddi mën nañ koo jëf bëccëg ca lépp nekk lu baax soo góorgóorloo ci xeet yooyu rek bu yàlla dogalee nga mën a dem màkka nga dem bu yàlla dogalee nga mën a joxe asaka nga joxe ko su yàlla dogalee nga mën a dimbale nit nga dimbale ko su boobaa mboolem bunt yi nekk biir aljanna mën nga caa jaaree te yooyu tey buñ bañ doon a guddal boo xoolee ci mbiri àdduna rek gis ko am na koo xam ne tey bu demee ci ab place man naa am dañ koy limité fii la dayoom ya mais am na koo xam ne moom amul limitation fu ko neex lay dem mi ngi mel ni ñuy tukki rek am na koo xam ne passeport simple la yor am na koo xam ne passeport diplomate la yor ñaar ñi xam nga ne bokkuñ dayoo kon jëf yi noonu lañ toll nu mu gën a rafetee gën a yëkkatiku nu mu gën a rafetee gën a baax moo tax yonent alayhi salaatu wassalaam wax Aboubacar na ko yow da nga jaar ci bunt yépp kon nag loola mën nga koo royee ci Aboubacar boobu ëllëgee nga jaar ci bunt yépp waaye daal baabu bi ñu wax rayaan ñi daan woor ñoom ñoo fay jaar ñi daan woor rek ñoom ñoo fay jaar yàlla nañ ci yàlla boole moo tax mu ne inna lil jannati aji nekk la di nekk ca biir aljanna aljanna daal am na bunt boo xam ne yuqaalu lahu rayyaan rayyaan lañ koy woowee yawmal qiyaamati bu ñëpp demee moom rayyaan mooma dafay wax ne ayna saa'imuun ana ñi daan woor nga xam ne weeru koor musuñu koo kafe daanañ woor yeneen woor sax yu bokkul ak weeru koor mooy dëkkee woon nañ ko rek comme ni ma ko waxee sànq ci nawaafil yi dox ci diggante bi ana ngeen ñu ne ñoo ngi nii mën a dugg leen yéen ñii yéen a ma mérito dugg leen fekk nag ñu waajal ko defar ko ba mu rafet ndeysaan aljanna ayu jeex doo xiif doo mar doo jaaxle amul facture ndox amul facture courant amul gaz bi jeex na amul ceeb bi jeex na amul dëwlin bi amul dara lu lay nit di teg wala looy teg nit walakum fiha ma tastahi anfusukum lépp loo bëgg na nga ko bëggee noona lay amee waaw te li ci gën a neex mooy aljanna amul bañante waaw bañante amul aljanna ñëppay bëggante waaw am na benn nit yàlla sax buy wax ndeysaan ne moom buy bëgg aljanna looloo tax waaw looloo tax muy bëgg aljanna wa nazana ma fi sudurihim min xillin ixwanan wa nazana ma fi sudurihim min xillin ixwanan ala sururin mutaqabilin la yamassuhum fiha nasabun wa ma hum minha bi muxrajin aljanna mooy ay wu jeex ku fa dugg sa stress dañ dara dootu la diis dara dootu la jaaxal kon nag nañu góorgóorlu ci àdduna góorgóorlu suñu kemm kàttan xam ne ngërmandeel borom bi subhanahu wa taala lu ko nit jëndee jar na ko ndax bu la yàlla gërëmee lam lay fayee amuloo njëgam xam nga ne aljanna képp amul njëgam lu dul ngërmandeel yàlla rek moo ko mën a may nit yàlla nañu ko yàlla defal bu ko defee kon buntu ba dama wax ne yéen ñi daan woor ñu ne ñoo ngi nii mën a dugg leen mu ne bu ñuy dugg nag faaw am ñu njëkk a dugg ndax dugg moom bu xasee am rek faaw am ñu jiitu waaye du tee ka njëkk a dugg ak ka mujj dugg yëpp biir aljanna rek lañ jëm mu ne ñuy dugg ba ñuy doon woor jeex ba ka mujj ci ñoom mu ne su duggee rek ñi daal di tëj bunt bi ne jeex na fii pour ñi doon woor rek la su ko defee nag ñooñu tàbbi biir aljanna dem fu leen neex dem fu leen saf nii ma ko waxee la ko Buxaari waxee noonu la ko imam Muslim waxee kon nag mu tombeeg liñ amoon ci waxtu jeex incha allahu rabbi bu ñu fi yàlla indiwaatee suba ak jàmm ñu ànd ak yow nag ci chew mu Ramadan ak ya ci aaju ñu góorgóorlu ci ànd ñun ñëpp góorgóorlu ci yàlla nañ yàlla may dégg ak topp yàlla yombal ndogu yàlla yombal xadd yàlla yombal lépp lu war ci koor gi yàlla bu dara jafe suukar si gën a tuuti ci giseen nga xam ne mooy safal basaab ba wala muy safal kafe ga yàlla ko yàlla yombal ndax booy xool jamono ji moom la ñuy gën a consommé waaw weeru koor nit ñi nun am ci suukar doyut waaye nag yàlla ko yàlla jox ñëpp
yàlla bu mu jafe kenn waaw yàlla bu mu jafe kenn yàlla na yàlla tàggat ko ba waxtu wuñ ko soxlaa fekk mu tege ak mbooleem lu aju ci koor gi nga xam ne dinañ woor ci xel mu dal woor ci góorgóorlu woor ci sellal ba buy koor gi di jeex bàyyi ñu nekk ay jaamu yàlla yu baax yàlla am na ko yomb na ko yàlla ñu ko yàlla defal yàlla bu dara jafe yàlla lu mu yombal mu yomb yàlla ñu yàlla yombalal lépp loo xam ne nii rek bëgg nañ ko ci koor gi insha allahu rabbi kii la ñuy tàggatoog yéen ba suba ci waxtu wi in uridu ila al islaha ma stataatu wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu